leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi wéy di taataan xibaar ci seen bi la di info 228 TV Sénégal. gannaaw Guy Marius Sagna mu nekk ab député boo xam ne kenn du ko naatable fii ci réew mi ci Sénégal ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko rek daal di koy jëmale ci waa assemblée nationale ngir rek la ñuy dippee suukaru koor ñi bàyyi ko joxe fi nga xam ne mooy assemblée nationale ndax rek gis na Sénégal ne am bërëb yoo xam ne it maanaam manqué nañ loo xam ne war nañ ko defaraat saa yoo fa fekk rek saa yoo fa demee rek daal di fekk fa loo xam ne war nañ ko defaraat ba tax na loolee numéro ci mbir moom kii di Ismaïla Diallo daal rek daal di koy tontu ne Guy Marius Sagna daa yore propre agenda boppam ba tax na Fadilou Keita daal di koy tontu it ba tax na nee na it na bàyyi El Malick Ndiaye mi nga xam ne moom lay ŋàññi ëpp ko valeur ba tax na ak ay verti ëpp ko valeur ëpp ko ay verti ba tax na kii la di Guy Marius Sagna yëkkatiwaat na ay kaddu jëmale ko ci mbir mu ni mel ba tax na àdduna daal di wax ci mbir moom moom Guy Marius Sagna la muy xamle mooy ne maanaam la muy bañ rek te koy xeex tey àddi jëm ci lu ni mel mooy biir assemblée nationale bu fa kenn rek daal di joxeeti li nga xam ne mooy suukaru koor nee na loolu nag nekkut mbir mu ko neex waaye nekka du benn at du ñaari at du ñetti at ñi ngi koy joxe fii nga xam ne mooy biir assemblée nationale te loolu nekkul lu jaadu ba tax na loolee mi ngi ko doon wax rek ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi ba tax na la ñu ko wax rek mooy loolee ku mu neex jël ak ku mu neexul jël nee na nag ñetti at a ngi nii rek ñuy joxe fa nga xam ne mooy assemblée nationale suukaru koor te bu ñuy joxe suukaru koor di ko joxe lu toll ci 100 000 francs député bu nekk ñu daal lay jox 100 000 francs nee na lool rek la bëgg ñu dakkal ko foofee ji assemblée nationale nekk année bi yàlla rek suukaru koor bi ñu mujjee jox la ñu ko dippee mooy en puits daal di koy transformé daal di koy tuddee en puits rek daal di koy sensé ngir rek suukaru koor bi daal di fiy jógee nee na loolu rek lay kaas moo ko metti ba tax na mu jël na ay kaddu rek jëmale ko ci El Malick Ndiaye ba tax na la ko ca tontu ko ca nee na leel nekkul lu jaadu fii ci réew mi di Sénégal ndax Sénégal saa yoo demee ci benn bërëb rek fekk fa loo xam ne war nañ ko saafara ndax 100 000 francs yooyu ñi jëloon jox ko député bu nekk am na fu mu xajoon. mbokk yi ñu ngi leen di jox dig di leen jaajëfal ba beneen yoon mbokki info 228 TV Sénégal seen bi leen di jox xibaar yu wér te wóor